Yéen Watouba. Abonnez les Rak Touba Yéen Watouba. Abonnez les Rak Touba. Yin Watouba. Subscriber Lerak Tuba. Yin Watouba. Subscriber Lerak Tuba. nee na yenti at yi daal moom sëñ bi siiw na ci siiw boo xam ne ñëpp ko yéem te fekk na booba tolluwaay dundam soriwut ak fanweeri at ba tey nee na ci biir boobu sëñ bi doon na wëreelu ci réew mi dali Saalum ba ca Waalo bàkk te fu mu fa dem kilifay diine lay toppatoo bu dee kuy dund mu dem siyaare ko ñaan ko itam wërd ndax moom booba di wut yàlla rek comme gis rek am ci yow yaakaar yàlla lay ñaan wërd ñaan la lijaasa kilifa bu mu fekk mu génn àdduna itam mu dem ci bérébam siyaare ko dina bokk na ci ñi sëñ bi siyaare waa kër Cheikh Sidiya Baba fekk na sax booba Cheikh Sidiya Baba ci boppam moom génn àdduna waaye sëñ bi daal dem siyaare bàmmeelam ba ca Tindóoj ba noppi nag dem siyaare sëtam bi nga xam ne mooy Cheikh Baba mu siiw moomu bilaat sax ci Cheikh Baba jël gu yees yoonu xaadir woowule tagg itam Cheikh Sidiya ak ay gaayam foofa la sëñ bi wooye ak silsilatu alqaadiriya silsila boobu moom lañ ko lu yàgg-yàgg ba léegi am na nga xam ne moom sëñ bi daa topp sëriñ yoonu xaadir yi tàmbalee ko ci Cheikh Baba mii mu fekk si di wax nag ne diw moo jële ci diw yoon yi diw jële ko ci diw di ko topp ba ca yemukaay ba muy ca yonante ba sallallahu alayhi wa sallam ku soxla nag silsila boobu ba tey mën nga koo am bari na nee na moo tax sax am na kenn ci kilifa naari gànnaar yi laajoon sëñ bi ne ko waaw yow kuy sa sëriñ sëñ Tuubaa ne ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama sëriñ naar boobee ne ko waaw lu tax na nga tudd Cheikh Sidiya Baba ak ay gaayam ay mbokkam di leen tudde ay sëriñ mu ne ko loolu ay tolluwaay la woon damaa toll woon ci di làmbatu bëgg ku ma teg ci yoon wi gumba nag gu xool fu mu aw bu taamu Samba ak Demba comme gis rek ne ko teg ma ci yoon wi nee na ma dem nag ba yàlla ci boppam may ma jagleeg yonante bi feeñu ma def ma dongo def sama sëñ dox sama digganteeg boroomam nga xam ne araam na ci man may am benn sëriñ bu dul moom bu sax xeeb sëriñ ci waaye loolu la yàlla def teewul nag képp koo xam ne mas na noo jëfalante ci wàllu yàlla maa ngi yokk buumu jëflante ga di jokkoonteeg moom di soppanteeg moom di jëriñanteeg moom ci yàlla te yàlla rek tax sëñ bi yoroon na wér di yëpp dana ko wax ci kanam wér du xaadir lu njëkkee woon ndax ci la fekk ay waajuram ak i mbokkam waaye mujjoon a yore wow tijaan ak wow zafili yëpp waaye dana leeral ne ba mu demee ci biir géej ga suñu borom dafa yebal jibril fàtteloo ko lépp lu ko nit mas a jox ba mel ne suñu borom nag mooy bëti ko joxaar ko yooyu yëpp joxaar bu yees te loolu la sëñ bi tàmm woon moom la bëggoon li sëñ bi wax ne dana àggee ci yàlla te jaari ko ci yonante bi taxuma fàtte sëñ sa nga xam ne ñoom laa daan jokkoonteel ngir yàlla si mat laa mi neen loolu day muy dëgg ndax boo seetloo digganteem ak waa kër Cheikh Sidiya yi rek ni mujje moo la koy xamal daa mujj mel ne seen baay di leen jox alalam ngir yàlla ba àgg ci sax anam goo xam ne man nga ne lam leen defal buur mësu koo defal ab dat ab sëriñ mësu koo defal ab dongo nee na Cheikh Baba sax tagg na sëñ Touba ay tagg yoo xam ne yenn tagg yi day mat xasida yenn yi du mat xasida ñu koy tudde xitaxa morso waaye boo wàññee bayit yi nekk ca xasida yi ak morso yooyee ay téeméer lay doon na nga ca fekkaale nag ñaari bayit yi nga xam ne yu ràññiku la te yenn yi mooy acheikhu ahmadu niamatun awlaaha haazil xalaa'iqa kullaha mawlaaha nee na sëñ Tuubaa xéewal la goo xam ne
yàlla ko jox rek mboole mbindeef yi te ñëpp la ko boole ci mbindeef yi rek xéewal ca kee bàyyi ko waaye xéewal la ci ñëpp wa topp it noonu la ñoo bokk maxnaa rek mooy waxawluhu ak waxam ja innama shay'un ni'matun an'amallahu biha ayatun min al ayati bayti ñaareel boobu njëkk yi ñoo bokk rek maxnaa dañu sëñ Tuubaa daal xéewal la goo xam ne yàllaa ko xéewale bindaa fon yi rek ba tey kiimtaan la ci kiimtaani yàlla yi mais bu fekkoon ne sëñ Cheikh Baba waxul ci sëñ Tuubaa lu may yaari bayit yi itam mu doy sëkk ndax dégg nga yaari bayit yi la mu ta wax te mu ne nag bu Cheikh Baba waxee loolu ci sëñ Tuubaa tegtal ci ne sëñ Tuubaa ku màgg la wala yu rëy la ndax Cheikh Baba ci boppam te nitu yàlla koo xam ne du caaxaan du waxantu du wax rek ay way ngir bëgg ca daray àdduna nitu yàlla la koo xam ne daal balaa wax day xam la muy wax mu wax ko ngir yàlla ndax mu am ci ngërëmul yàlla mu ñaan nag ñoom ñaar ñii di Cheikh Baba ak Sëñ Tuubaa kenn ku ci ne yàlla fayal la sa moroom ngën ji pay te yàlla barkeel seen njaboot te nguuru lislaam gi nga xam ne moom la leen yàlla taxawalal yàlla saxal ko muy wéy ba àjjana amiin mais bokk na ci sëriñ naar yi sëñ bi jotoon na siyaare ci yooyu jamono ku ñu wax Baabak Muhammad waaye nag moom ñaar ma nee na moo ko tax di wax waxul mu njëkk ma moom nee na bu sëñ bi ñëwee ci moom dafa yendu fanaan te nee nañu sax diir boobu yëpp ñoo bokk benn nekk bu ñu nekk sëriñ bi taalif dane am naa xaritu naar bu tudd Cheikh Abdul Qadir al Kumlayli te ñu miine ko Kaadi moom jamono yi sëñ bi di siyaare ji baaba moomee baaba bu Muhammad daa fekk Cheikh Abdul Qadir ni doon taalibe baaba moomee moom daa jële woon ci sëriñam boobee wirdu Zaasiliyu bi ñëwee jébluwaat ci sëñ Tuubaa joxaat ko Zaasiliyu jox bu yees nee na booba laa ko laaj ne ko waaw sëñ bii day yore woon na wirdu Zaasiliyu njëkk muy tase yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bam di ko joxaat ndax xam nga nag fu mu ko jële woon te bu jëkk sama xarit naar bi ndoor ma nettali ne ma ba mu ñëwee ci sama sëriñ bëri mu ustaas baaba ba tàggoo dem sëriñ ba nee na ma woon sëñ Tuubaa mii jox naa ko secret te waxuma woon secret bi lu mu doon waaye jàpp naa ne rek wirdu Zaasiliyu rek la sëñ mat laa min ne man nag loole mu jàpp ma itam moom laa jàpp damaa defee na rek ustaas baaba moomee daal wirdu Zaasiliyu la joxoon sëñ Tuubaa kon bam ne yombalal naa ko ak secret jox ko te leeral ko it wirdoo rek lay wax loolu daal moom la sama xarit naar boobu jàpp ma it moom laa jàpp nee na lii ab nettali la bu yéeme sama mbokkum naaru gànnaar moom mu di Kaadi te dama nettali na ma bi sëñ Tuubaa ak see ci sama sëriñ boobee daa fekk bis booba di bis bu mbooya di bis bu tàng sama sëriñ bi njaral ko njarum soow mu baax def sa ndox mu sedd ak suukar te fekk na booba sëñ Tuubaa day xatal ba kanam dana ngoo jëfandikoo yi demee noonu mais sama sëriñ bi ne ko bismillah naanal mais sëñ Tuubaa ne ko man kat daawuma naan lu demee nii sama sëriñ bi ne ko da lay wàññi ci sa wéru yaram am da nga koo bàyyi rek ngir yàlla di ci jihaar sa bakkan mais sëñ Tuubaa ne ko waaw dama ko bàyyi rek ngir yàlla di jihaar ak sama bakkan sama sëriñ bi ne ko kon naanal
bàyyiwu ko ba mujj rek Sëñ Tuubaa naan ndax amu ca pexe. sama mbokkum naar mi ne ma nag gannaaw bi sëñ bi demee dongo yi laaj ustaas Baaba ne ko waaw sëñ bii la dana sewoon nga dogg ci ne ko da nga naan soow mi rek te moom mu wax la ne la du naan lu demee noonu ndax di jihaar ba kanam nga dogg ci ne ko rek faaw nga naan lu mel nii loolu tax mu ne leen damaa xam ne yàgg naa bëri ba kanam di ko mettital ba mujj lam ko daa mettitale soppiku bànneex ci moom ndegam dem na ba mettital ba kanam ak jiyoonteeg ba kanam doon aadaam kon su ma ko nee bàyyil loolu te naan soow mii te yàlla tax day mel ne kon daa xotti aada mooy daa bàyyi lim tàmmoon te yàlla tax noonu moo tax rek mu jëflanteeg moom noonu te it lii da ci yokk ak gën a dëgër rek loola la sëriñ ba tontu dongo yi bañ ko laajee loolee mbaa boobu daal lu demee noonu la tontu. sëñ Mat Lamin ne bañ ca tegaatee nag lu yàgg nag Ahmadu may doomi ustaas Baaba ñëw njaareem doon siyaare si Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa bëgg ci moom lool tàmbali koo teral nag ci mboolem xeeti teraanga yi nga xam ne daa aju ci lekk mbaa naan ba agsi ci nag mbirum attaaya ba agsee ci mbirum attaaya nag naar bii di kaadi nee ma daal di xam ne mbir kat dana xew ndax Ahmadu mii ñuy ganale kat du naan attaaya te mënee suta wax sëriñ bi ne ko attaaya mëtt indi ngir gan gi du ko naan ndax moom sëñ bi ci boppam wekk nañ ko wekk goo xam ne mënees koo wax loolu te it bu fekkee ne gan gi moom du naan it mbooloo mi fi teew moom daañu naan daal di indi attaaya ji bi sëñ bi jëlee kaas nag bëgg koy jox Ahmadu mi kaa dinee ma ne ko Ahmadu day dawul naan attaaya sëñ Tuubaa ne waaw Ahmadu lu tax doo naan attaaya da lay wàññi ci sa wér yaram am da nga koo bàyyi rek ngir yàlla di jihaaral sa bakkan Ahmadu moomee ne ko waaw dama koo bàyyi rek ngir yàlla di jihaaral sa bakkan sëñ bi ne ko kon nag naanal naka mu naan nag sëñ Tuubaa daal di yónnuwaat ci yàlla ree ndax fàttaliku démb yàlla ko ne lii day mooy fay loolee ndax sa baay day fii la jaar nag man daa ko gane si woon mu wutal ma njaram soow mu sedd ci saf suukar di ma ko jox ma ne ko man day lii dawuma ko naan mu ne ma lu tax da lay wàññi ci wér yaram am ngir yàlla tax mu ne ko ngir yàlla tax mu ne ma naanal rek dogu ca ba naan ni nga def tey mayit ma dogu ci yow ba nga naan waaye yal na yàlla dolli barke dolli laa dëgëral ci li nga nekk. nee nag boobee sëñ bi jiwandee lu ci réew mi tàmbalee Saalum ba Waalo Barak fu ne rek mu jëm fa fu mu toll rek nit ñi dañ koy teeru ci seenu cofeel gu ëpp ak xëy na mbiram lool ndax lu bokkut ak xam-xam bu bari bi ko yàlla defal ak diine ci dëggu ji nga xamee ne moom dëggu ci diine si la mën a yam lu bokkut ak loolu dafa bari woon lu mu jëriñ doomi aadama yi ci xeetu alal ndax yàlla di xëpp ci moom wërsëgu àdduna mel ne taw te moom du ca geesu dara du ca téye dara lu ñëw rek mu joxe ko nga xam ne joxe moom amu ci xeej ak seen mag ak gone góor jigéen góor jaam ku woomal ak ku ñàkk ku baax ak ku bon ñëpp rek la jox lu ñëw rek mu daal di koy joxe dese nag li nga xam ne ka jekk moo doon alali boppam te mës koo boole leneen mooy dëgmal yàlla kese ak léppam bañ caa desal dara loolu rek moo doon alalam te moom rek nag loolu def ko muy alalam leneen lu bokk te loolu rek bu dikkee mu joxe ko loolu tax nag fu mu nekk rek ñëpp maase ci daanu ci kawam
ndax bëgg a jëriñu biir ak bitti. nee na nag bi mu génnee biir réew mi dafa jàll ba gànnaar ca suufas naari gànnaar yi naka mu àgg taxaw temm ci siyaare sëñ sa fa nekk ku ci dund mu siyaare la ñaan la wërd ñaan la lijaasa ku ca faatu itam mu siyaare si béréb di fab alalam jëm yoroon te soxlawu ca dara di leen ko jox rek ngir yàlla daa mujj sax na ko naar ya soppe moo ëpp ni ko nit ñuul ñi soppe naar yi di ko tagg rek nag ci seeni xasida di bàyyi ko foofa sax gannaaw bi di ko siyaare si fii mu nekkoon ci réew mi mais bi sëñ bi ràññikoo nii mu ràññikoo nag nga xam ne amul kenn kuñ ko mën a tëkkaleel ci doomi aadama yi di ndaw loo xam ne daal boo seetloo ñu ko seq ñii dañu di ay baayam ñii di ay doomi baayam ñii di ay mag ñii di ay ndaw ñii di nekk ci diggante bi di ay doy mu ràññikoo ci nii nag te boo dee seet kenn la ci ñoom rek ci bu dee ci famille bi ndax ci la am ndey bàyyi loole nag dafa tax doomi soxna yi moom amatuñu jàmm ndax daa mel ne ku ci amoonu tur soo tur suulu na ku ci amoon daraja mel ne amatoo ko loole tax nag añaane bu ñu añaane sëñ bi ëpp leen doole ba mën sañ koo nëbbu ñu di ko waxe di ko jëfe leena bi sëñ bi door a dellu Mbàkke Bawol te daa bokk ñoom di jullee ci genn jàkka waaye ndegam nag dongo yi xam nañ daraje sëñ bi ne kenn warta nekk ci kanamam duñu nangu kenn nekk ci kanamam te nañu tegee sëñ bi ci kaw te mënuñu gis keneen ku may moom it tax na rek mbooloo ma fa nekkoon daal am leen naqari lool ba xajootuñ ko nga xam ne sëñ bi daa mujj ber jàkkaam ak mbooloo far ñëpp bàyyi seeni jàkka ak seeni mbooloo dikk fekk si ko ci jàkkaam ak mbooloom far nag ñi añaanoon dolli ko añaan dolli ko mer loolu moom mooy wàllu doomi soxna yi caddo yi itam liñ meree sëriñ mooy dañoo gis ne la bàyyam nanguloon Lat Joor doon ko diisoog moom di waxtaan ak moom bëgg nañ ko am ci moom mi mu ne leen déedéet loolu jomb na ñu jàpp ne kon moom dañoo ne xeeb baayam ndax la leen baayam nanguloon ci ñoom ñu ko gisee moom mi nangul leen ko fekk na baayam itam kat ànd nag Lat Joor lëggéey yàlla rek la ci jublu woon nde du woon yëfi àdduna te sëñ bi tam taxawaay bi mu taxaw tey ji rek moo nekkoon taxawaayam démb ndax daa fonkoon waajuram ba nga xamee ne rus naa jàkkaarloo moom naa ko bàyyil caddu yi mbaa nangam waaye nag daan def bu bàyyam génnee bu bind askayit teg ci kaw lal bi mbaa foo xam ne daal faaw bàyyi ndikkee mu dana ko gis jàng ko su ko bàyyam gisee day fekk seen bind ca waa ji tàggool ak caddu yi ndax seen teraangal tey lii ci àdduna kat bu ëllëgee day sottiku toroxte te ku bokk ñoom tedd nga lii ci àdduna bu ëllëgee nga bokk ñoom toroxtele foofee loolu la suñu bi daan bind ca kayit ya di ko sànni foo xam ne bu waajuram dikkee dal di koy gis su ko waajuram gisee ne ko wax nga dëgg de li nga wax day mooy dëgg te ni nga ko waxee it noonu laa ko jàppee waaye nag doxinu àdduna ak maslaay njaboot gi ak it war a laabirante ak ñoom rek ci wàllu yàlla moo war a lii net li bu yéeme la xarit Samba Sadio xare la bu Lat Joor xare woon nag Cheikh Ahmadou Ba ci atum 1875 booba nag tubaab yi dañoo farak Lat Joor net bi dana xaw a gudd te xaw a yéeme mu ne nee nañu bi nga xamee ne kenn ci
mbokki Lat Joor yi dafa ñëw jébbalu ci sëñ bi te fekk na kookee kat kilifa la woon bu ñu fonk muy ku ñeme ku jàmbaare ku bari alal mu ñëw nag jébbalu ci sëñ bi ko wax Ibrahim Koddu Jóob fekk nag moom Lat Joor dafa xare woon ak Ahmed Seexu Ba foofee ca Samba Sadio ci at moom mu tudd léegi 1875 tubaab yi farak Lat Joor xare boobee ca lañu reyee Cheikh Ahmadou Ba moomu nangoo ci moom ak ñi ànd nag moom alal ju bare bari ñu koy tuddi ak màng jàppale itam ca ñu ànd nag moom ñu bari ci ay jigéen ak ay gone te fekk boobu kat ñu ànd nag moom waa réew mi rek lañu ñee nga bokk Jolof ñee bokk Fuuta ñee bokk Kajoor ñu ngi ay jullit xam nga ceddo yi dañuy yeewu te Lat Joor moom doon na jéem a doxal àtte bi lislaam itam gis nga sax ñoom daan diisoo Maam Moor Anta Sali loolu mel ne ne ak dëggule woon ca moom kon nag ndegam jàpp nañ ci xare bi ay nit jële ci xare ba alal ju bare bari mu laaj na kilifa diine yi borom xam-xamu diine yi ba xam ndax ñañ jàppee ci xare ba say yes na leen def ay jaam am déet ak ndax alal ji nangoo ca ñooñee say yes na ko jàppe alal yu yëfër def ko ni ñuy def ak màng loolu la laaj ñenn ci kilifa yi ne ko waaw ki doon xarenteel muy sëriñ boobu di Cheikh Ahmadou Ba dara nu woote ak yonante kooku nag sañes na ko rey tur deretam ndax rey ko rey ab yëfër la ba tey alal ji ñu jële ci moom it ak màng rek la dañ koy def ni def rek alal ji ñu jële ci ab yëfër te fekk nag booba loolu ñu ne Ahmed Seexu dara mu woote ak yonante teguñu ko fenn amuñu fenn fu ñu ko sukkandikoo ñu xam ne nañu la waral xare ba daal moom yeneen mbir la yoo xam ne ña xam nañ ko waaye jote wutal ñu naa Ahmed Seexu dara mu woote ak yonante ko yu demee noonu Ibrahima Koddu Jóob moomee nag nee nañ la daa bokkoon ci mbokki Lat Joor yi te ràññu ko lool xeej lool ba mu ñëwee nag tuub ci loxoy sëriñ bi sëñ bi ne ko lépp lu amoon ci alal tam bokk ci xarit Samba Sadio ba tàggool ak moom bu dee nit kuñ defoon jaam bàyyi ko mu dem ñooñu duñ ay jaam alal joo ca amoon rek tàggool ak moom loola du màng Ibrahima Koddu Jóob di ko yàlla baaxee woon muy ko dëggu ci tuub ga daal def li ko sëñ bi wax tàggoog lépp ànd caag dund bu yaatu ànd caag xol bu tàlli nee na nag bi Lat Joor yëgee ne sëñ Tuubaa digal na Ibrahima Koddu Jóob moom ne ko lépp lu amoon ci alal Samba Sadio tàggoo ak moom ndax dara léwu ca Lat Joor dane kon kat moom li ma kilifa yoo xam ne ma dagan na lew na moom weddi na ko dind na ko teg fee daal di mere nag sëriñ bi lool mook ay gaayam mu ne nee nañu ma gàngoorug Lat Joor ga dañoo indi Ibrahima Koddu Jóob moomu fa kanam Lat Joor daal di ko ne waaw yow daal jaxal nga nu lu tax nga sukkal nun ci ndabul teraanga jekki-jekki seppi sa loxo te yow moo sax ci seppi sa loxo waaye da nga caa xëpp suuf ne bañ ko ne yow daal jaaxal nga nu bokk ñun sukk ci ndabul teraanga jekki-jekki ne seppeet sa loxo yow moo ci loolu xanaa xëpp ci suuf daal lu ko waral ni leen ngeen baal ma man kat daa mel ne dana ànd yéen ci digg Cheikh ba yàgg rek weñ sarax ma woo xam ne laa def teyuma ko nde bëggul leen naqari taxut ma def laa def lu ma teyul la
fekk na booba ñi nga xam ne moom la yàlla dogale lislaam duggi ko ci xolam ak bu mu gisee sëñ Tuubaa ne ko jàkk xolam dara nekkatu ci àdduna lépp jëm ci yàlla topp sëriñ bi loolu yàlla jàpp ne daa mel ne weñu ko sarax muy patamteku la mu def teyu ko mu ne leen kon bu leen ma yedd baal leen ma daa ko teyut ñu xam ne wax na dëgg daal di nangu ngàntam maanaam yeddatuñ ko daal di koy bàyyi yemale seen digganteeg moom foofu waaye nag mu def ñoom seen digganteeg sëriñ bi ne Lat Joor nag tàmbale woo sëriñ bi bëgg mu wisi ko ndax ñu seet digganteem ak borom xam-xam yoo xam ne loolee dagan na te sëñ bi wax ni daganut ñu seet ba xam loolu nu mu demee waaye nag lépp ñu ngi koy def rek ci teey na ko di bind bataaxel mbaa mu yónnee ko ndaw bëgg rek sëñ bi ñëw wuyu si ko sëñ bi it gàntu nanguwuta wuyu ji moom daal bu ko bindee bataaxel mu tontu ko bataaxel bu ko yónnee ndaw moom itam mu yónnee ko ndaw mbaa xëy na boog mu wax ndaw la mu yónni tontu la ne ko boo demee nee ko nangam nee nañu sax am na boo xam ne da ko wax ne ko man day ragaluma la ba teemaa ñëw li ma wax itam awma ci sikki sàkka bay ragal a jàkkaarloog boroom xam-xam yi nekk foofu waaye nag da di aw yoon yaa koy fekk si aw ca waaye moom du la fekk si loolu mooy yow mi bëgg xam yaay fekki boroom xam-xam ba nga laaj ko waaye du moom mooy ñëw di la wax si sëñ bi taalif ne dégg naa ñu ne am na yoon boo xam ne sëñ bi daa wax ndawal Lat Joor ne ko boo demee nee ko man day rus naa yëkkat say tànk jëm ci benn buur pour lu yàlla malaaka yi di ma gis malaaka yàlla yi di ma gis ma yëkkat samay tànk jëm ci buur bu lu yàlla loolu rus naa ko sëñ bi taalif na ne dégg naa ci sëñ Adama Sall moom nag waa Jolof la te bokk ci taal bi gën a yàgg ak sëriñ bi dégg naa mu nett li ne bataaxel bi nga xam ne moom la sëñ bi mujj bind Lat Joor ci mbir mi ñuy wax moom ci boppam moo ko yóbbu woon ca Lat Joor te sëñ bi da caa bindaale ne ku ñuy wax Muhammad ibnu Maslamata de nee na boroom xam-xam bu taxaw ci buntu buurub àdduna mi ngi mel ne aw weñ wu tong ci kaw ay xayta si Adama Sall mi yóbbu woon bataaxal bi nee na bu mu yóbboo bataaxal ba ca Lat Joor daa jox bataaxal ba alxaadi ma jaxate kala ne ko jàng ko fekk na alxaadi ma jaxate moo doon kilifa gu mag nga xam ne mu ubbee woon ne alal joojee bàyyi ko ci Samba Sadio dagan na ñeen ci jàpp itam def leen jaam dagan na moom dana leeral sax ni moom ca kanam moom Xaadima Jaxate ma waxan loola mel na itam kon borom xam-xam yi nekkal foofa dañ caa ànd nag moom léegi nag bu bataaxal bi ñëwee Lat Joor jox ko Alxaadima Jaxate ne ko jàng ko ne ko alxaadi Yéen Watouba. Abonnez les Rak Touba Yéen Watouba. Abonnez les Rak Touba. Yéen Watouba. Abonnez les Rak Touba.